sëñ bi feeñoo. waaw ndax ni mu feeñoo sëñ bi. waaw ndax moom sëñ bi daa jàngal ne moom boo toppee foofu ndax am na ñoo xam ne dañ saa saa mën nañu feeñ ci ñoom sëñ bi wala boog ndax comme ni mu jàngalee ba dañ saa saa feeñ ko. waaw sëñ bi moom xam nga yonte bi moom mën naa feeñu ku ne moom ba léegi si mi ngi feeñu ay nit yu bari sax ndax moom waaye nag mu gis yonte bi moom du jafe la moom àgg ci sell teg mën a gis yonte bi loolu moom dara gënu ko jafe génn ko nii moom loolu moom jullit ñëpp koy def daanaka waaye gis ko gis goo xam du ay nelaw loolu moo yombut Sëñ Tuubaa nag yàlla da ko defaloon Touba xam nga la ko njëkk a gisee Daaru Xudus gis ba moom ci ma wax ne booba leerut Sëñ Basiru nee na dafa ne wara a sitrin raqiqin shafaaf mooy dafa mel ne ab rideau lañ doxal diggante moom rideau bu xaw a yaraax nga xam ne mi ngi séen ña ci bi mi ngi koy séen ak ñam àndal waaye gis bi leerut loolu nag tax na mu yokk lam doon def xam nga surtout moom ni mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su amee dara gis ci dara nii mu wóor ko ne bunt baa ngi tàmbali ubbiku loolu moom tax na ba jamono joojo nam farloo woon ak pëste ba mu àndoon ak ña fa nekkoon ca Touba ak ñam fa doon yar nam leen doon yar loolu amatul bi muy dem ci géej gi ca la ko gis-gis bu leer nañ boo xam ne amul rido boobu keroog bi nga xamee ne jóge na Mbàkke Bari dem comme data àgg Ndar xam gis na ko ca la ko yonte bi bégal xamal ko ne ko mbir mi lépp dana kii ak wax ko ci yu bare bari booba nag ba ni mu nikkee gànnaar léeg-léeg mu gis ko léeg-léeg du ko gis bi mu dikkee gànnaar nag ci atum ñeenteel ma yaakaar naa dak sasin 1324 suruwut ak yaakaar naa 1905 wala 6 suruwut yooyu boobee nag la tàmbali di gis yonente bi waxtu wu ne nga xam day janloo moom waxtu wu ne heure bu ne mu koy seen mooy li wax ne daama rasulullahi nusba ayni daama rasulullahi nusba ayni léegi nag àgg ci di gis yonente bi waxtu wu ne loolu moom mooy li gën a jafe fi ne daanaka ñi koy def moom xaw jàkkaru ma ne amati nañ ci kaw suuf léeg-léeg nga gis ko nag ci lu nelaw loolu ba tey am nañu ci àgg waaye ba tey bëreetul ñun néew a néew am na ay sëriñ yoo xam ni dañ lay wax ne la rasulullah laa yaxibu am ni loolu dañ koy wax lu bari mooy yonte bi waxtu ne du fàddu fi man mooy waxtu ne maa ngi jànloog moom waaye gis xol lañ la bëgg a wax mooy sama xol waxtu ne da koy xalaat loolu lañ la bëgg a wax waaye gis ko gisu bët ni loolu moom daanaka moom mooy li gën a néew moom Sëñ Tuubaa nag mu jige ca ba dak sa sin ca Mauritanie atam mu mujj ma ca Mauritanie fekk na sax boo fi ne mu jot wërdu wi te taxugul mu def gis bu kii wërdu wi xam nga ba mu fa demee Mauritanie ci at ma ca topp rek la ko jot te yonte bee ko indi ci lut ay nelaw waaye taxugul boo fi ne mu di ko gis waxtu ne moo tax gis ko toujours loolu moom sëñ bi ku la koy woyofal lay wax rek wala boog leneen lay gis waaye du yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax sellte moo la koy may goo xam ne sa xol lenn lu bon du ci toq te yàlla rek ngay moo lay occupé nga man cee dëkk nag xam nga loolu man noonu ñëpp kenn ku ne léeg-léeg rek nga am jamono joo xam ne sa xol dana delsi nga yëg rek positif waaye boo ci defee ñaari fan ñett daanaka mbir ma seey wala doo ko yëgaat ba keroog muy delsi waat sëñ bi nag daa saxoon moom positif boobu ak doxin woowu da cee sax waaw moo taxoon nag loolu mu amoon ko ci moo tax nag yonte bi moom mu feeñu la nii ñu bari fi na nii ñu koy gis ci nelaw lañ koy gis ku ko gis ci nelaw nag da nga ko mës a gis ci dul ay nelaw bala ngaa faatu am na ñoo xam ni loolu yonte bi moo ko wax man raani fil manami fa sa yaraani fil yaqada aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam da caateg ne sax seytaan laa yatamathalu bi mi ngi ci saxiixu Buxaari mooy seytaane du mënta jël image am ne bari na looy gis naa gis naa sëñ Abdou Khadre Jeylaan nangam nanga te fekk ñooñu seytaane ngay gis mooy jël image ko yow mosoo koo gis xamoo kum doon moo lay indi rek ab naar bu kaalu ne la may Abdou Khadre Jeylaan bu ko dee nga bii kër sëñ bi gis naa bi si Abdou Khadre Jeylaan fekk yoo xamoo kon si daan defoon ay boobu ñuy feeñu ci ak këram man nga tegal natt bi wala ayuba loolu ñu ngi koy wax loolu nag dañuy wax ne ay israiliya dafa da cee bari waaw waaye loolu la moo tax yonte bi moom gis ko waxtu ne mën naa ne waaye nag cellte ka koy maye
safa ruux yi ba koy maye loolu moo jafe ñu wax safa ruux yi waaye nag fi ne tey sa xel rek bu ci occupé woo ngay julli ci moom lu bari mën nga koy gént lu bari gént ko nag tawfeex la waaye mucc ko dañoo xam ne fii ak dema ba di ko gis àggugoo ci maanaam mucc ko daal bis bu ne mën nga yàqule ba tey waaye dañoo nag ba gis ko ci lu ay nelaw moom nopp nga yàqule fi ne yi ngay gis malaayka yeeg jinne yëpp gis yonte bi moo gën a foor mën ngaa gis malaayka yi mën ngaa gis fi ay jinne yooyu yëpp yax neex naa gis waaye gis yonte bi moo ci gën a jafe loolu nag mooy garantie bi fi ne ci yoonu yàlla loo gis lu mu doon bu dul yonte bi rek jàppal ne lii mën a doon seytaane ba yoon bañ a taxaw ci loolu bañ ca xool bañ a dellu ginnaaw bañ a kii loolu la gaa yu baax yi wax bis boo ko gisee nag moom lu mu la wax mu jàpp ci alayhi salaatu wassalaam loolu yaakaar naa mos naa jàpp ci laaj boobu noonu kon yaakaar naa bu fekkee ne amul benn laaj ñu def ñaan sama Ahmadou Badri xasida ko waaw ñu wax ni ne moo ngay faral di jàng daal am na gis waa Ahmadou Badri daal yu demee noonu asmaalu badri nag li ma ca xam mooy xasida gu tàng la moom maanaam ku ko jàng nii la ca baax mooy nga fexe ba am ci isnu kilifa koo xam ni ndax isnu itam mooy woyofal xeeti yooyu surtout yàlla yii nii bari na ci yoo xam ne boo ko songee rek mën na day indi jafe-jafe ndax day am ay jeex yi tekki mbir isnu nag mooy doon défense bi nga xam ne mooy dàq mboolem jeexit yi nga xam ne da daan nar a lor moo tax boo gisee ni yoonu yàlla ca ba addunay baax bokk ab taalibe bi murit boobu rek daw def lenn lu may da ci am ndigalul ab sëriñam boo gisee sëñ bi sax wax na laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli shay'in bu ko defee nag lu mel ne xaside yi mën nga ko jàng ci loolu ndigal waaye li ngay saxal du seet moom loolu ndigal li moo ci gën ndax ndigal yi moo lay kii ma sant ku mel ne suñu dëkk bi ku mel ne si Abdourahmane nga xam ne yu bari sax moom du ko nangu waaye boo fexe ba am ci moom ndigalul jàng ko mooy gën a woyof nga ko doon jàng yow kese boo xëy suba soobu di ko jàng ni mën nga xëy suba dem yow man xëy am wala nga def sa ñaari turam bu baax mi nga xam ne armeel yi am na bari nañu fa tëdd ñoo xam ne tur yàlla daal leen fa yóbbu tur yàlla moo leen fa yóbbu moo tax Ahmadou Badri xasida gu tàngale léegi nag jàng ko ndax gis kii bi loolu moom am na ñu ciy nett yu bare bari lu mën a nekk la ndax malaayka yi itam gis leen moom Imaamul Xasaali dafa wax ne gaa ñu baax yi seenu dox fi mi ngi tàmbalee ci mën a gis ruux yi nit ñu baax ñi ak malaayka yi foofu la ñuy tàmbale loolu ab tàmm mooy seenu bidaay mooy bidaayatu gaa yi baax yi bu ko dee nag fii ne dañuy gis koo xam day jàng benn bis rek mu gént gisu kon ab naar boo xam du xam kum doon mu ne man seet naa dégg nga am diw am na fii ci dëkk bi koo xam ne nee na moom toxfat laa jàng fa mu waaye benn bis nee na mu gis benn malaayka nee na ci bërëb nga xam romb na ko waay fan loolu lu mën a nekk la waaye malaayka yi taxuñu laa jóg yooyu noonu ñu bari dañ ci taxaw ni di gis naa yooyu maanaam faw nga yëg ne malaayka mbindeef la ne yow taxu laa jóg itam mi nga ne boo doon dox ni jëm Touba ne surtout da ngay gis dëkk boo xam ne mooy Daaru Rahman boo fa taxawee nag di xoola waa dëkk bi ni nga jumaa ji kii yooyu doo àgg Touba xam nga boo lijjantee boo wees ko dañoo xam ne aalamu jinne yi ngay njëkk gis li nga njëkk gis li cëpp affaire jinne la moom la jinne yi la ngay njëkk découvrir boo weesoo bu la yàlla dimbalee ba nga wees foofu nag mën ngaa découvrir masal monde malaayka yi waaye ñoom ba tey ab dëkk la booy romb rek ci mbedd boo fa taxawee itam doo àgg mi nga moo tax loolu gis gi moom lu mën a nekk la ndax ñu ay mbindeef lañ yoo xam ne yàllaa doxale suñu diggante ñoom kiiraay goo xam ne da koy dindi léeg-léeg kiiraay gi nga gis leen moom dara nekku ci maanaam ci lu mënta nekk yow lu mën a nekk la léegi nag ñi koy woote nag léegi dafa bari waaye li wér mooy ñooñu moom malaayka moom gis ko lu am solo la waaye du jubluwaayu murit benn yitte la mooy ngërëmul yàlla ridallahi akbar yàlla yàlla defal na ko ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba maintenant def ñaan xanaa bu fekkee amul benn ñaan ñu def ñaan a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi